أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم njegam bëgg nga yow sëg murit jak te wér moyul marchandise ak jigéen ak pexeem njegam bëgg nga yow sëg murit jak te wér moyul marchandise ak jigéen ak pexeem moyul marchandise ak jigéen ak pexeem te bul diglu sax ay waxam mbaa tereem ku dul moytu yi yatta kay daw bu wér akay muslu woona asal tus kareem te kët yett yi ñoo di wangi murit dañuy muusu itteema kuk taalubeem te kët ñoo di ak max ba tey ci murit te lii doy na mboolem murit yépp asaam ku bëggul lu dul yàlla ak raw lu bon na def yi bayit cib xolam ak jibaam murit dëgg day sàmm cër sàmm xol du xoolee ka dem fiw jigéen nit ni kaam ku sàmmi cëram yépp sàmmub xolam du gis jenn lor ndax te génnul sangeem ku jóg tabbi dex war saxaarug ndoxam gu wér doo ko gis labbu génnul pëkeem murit boo fa gis nag pëkeemay ndigal bu cay jóg ni candax dexuk alkuteem ku génnul ndigal nag du gis ak mbugal ku xam aw ko awloo ko it ay fereem waxal nag sa bopp ak sa waa kër bu wér ñu daw marchandise ak jigéen ak pexeem ku am njëg na jëndi ku ñàkkit na muñ ba am lépp moo gën di xoolee ka yéem te koo gis mu dem kët di xoolee